asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp tey dañu ñëw si émission bu am solo wala ñëw si wàllu dànk muy le Deuterium microcarpum ñu koy jaawaleeg souvent le Deuterium senegalensis muy di tax mais bokkuñu ndax booy xool fruit di tax boo ko xoolee dafay verte or que dànk bi souvent day jëm si beige wala marron kon couleur ñam bi wutale na leen tey di tax bi mooy ëpp tuuti léeg dànk bi mooy gën a jël volume mooy ëpp dayoo dànk bi dañ koy xàmmee aussi garab gi ndax boo xoolee garab gi boo ko xoolee beige brun marron lay gën a jige wala beige marron ñime suuf fu nekk nag dinañ sax si gànnuus di sax si xeer rawat na les sols latéritiques di ko dale Soudan ba Sénégal daf fi bari moom dànk ñu xam kook fruit bi nag nga xam dafa bari vitamine C ak vitamine A te xam nga vitamine C moom antioxydant la dafay tax boo koy jël dafay gën a dundal sa yaram daf lay fortifier dafay yokk sa immunité système immunitaire vitamine A dafay leeral bët kon ñaar yooyu bu ko fruit amee dafay baax trop pour nit di ko jëfandikoo nekk nag garab goo xamante ni aussi moom léppay faj ba mu des xëy na matt mi te matt mi njëriñam dafa bari ndax boo xoolee pouvoir calorifique dafa élevé même bu garab gi tooyoon boo ko taalee mu tàkk dafa gaaw a tàkk moo tax àll bu bari dànk daay am fa dafay yomb ndax matt gu gaaw a lakk la gu gaaw a tàkk bu tawoon ba ndox mi laal koy yow booy constaté booy teg muy tàkk kon loolu xamee nañu ko garab gi plante astringente la mooy dafay delluwaat ay suite maanaam kon dafa baax si wàllu biir buy daw di baax si wàllu hémorroïde aussi ndax boo gisee hémorroïde su amee veines yi nekk au niveau du rectum moom mooy dilaté wu ñooy ubbeeku moom nag daf leen di delloowaat ndax propriété bu astringente boobu moo am ndax tane bi nekk si biir dànk moo tax koo am hémorroïde ñu lay digal souvent nga jël dànk di ko def infusion di ko naan soo jëlee si sunguf si guddi bu ndaw rek ba mu rasé def si genn wàll kaas ndox bu tàng yëngal bàyyi mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla dafay faj soo amee biir bu daw dafay arrêté jaare baax na si dysenterie muy biiru tàññi aussi bopp buy metti boo dëkkee bopp buy metti del fal di jël dànk di ko def infusion di ko naan lu baax la soo amee lii di maux de gorge ñi nga xam ne seen baat dafay faral di metti boo lekkee fruit baax na soo jëlee sunguf si def ko infusion naan baax na daf koy faj si kàttanu yàlla donc bu dee jigéen xam ne dañu am ay règles douloureuses suñu gis règle dafay faral di metti nañu jël si sungufu dànk bi lu tolloo kuddu bu ndaw ba mu rasé ñu def ko si genn wàll kaasu ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu teey nga segg ko naan ndox bi tuur sunguf soo amee aussi ay maux de dos mooy di ginnaaw guy metti jëlal dànk moo si gën a gaaw boobaa reen bi ngay jël nga wut si juróomi reen nga damate ko ba mu sew baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole feebaru méningite lu si baax la pour arrêter ko subaa xob bi ngay jël xob soo jëlee juróom-ñaari xob rek nga baxal ko si litre ndox segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole mook daxaar moom gis moo garab gu leen gën si prévenir même méningite boobu soo amee sibru aussi xobu dànk bi daf koy faj d'ailleurs même jur gi nga xam ne ñu mel ni ay nag yeeg yooyu nga xam ne dañu am léeg-léeg biir buy daw bu leen dalee nga jël xobu dànk bi jox leen ko ñu lekk biir bi dafay arrêté kon moom dafay faj nit ñi di faj aussi mala yi moom dànk muy lu am solo ñu si question nit ñi di tey ku njëkk def ni daal moom bu doon maa doole moo ko sonal noppi daal dafay siffler fu mu toll na nga vérifier d'abord sa tension te nga def booy tëdd guddi nga jël benn doomu laaj nga tëpp-tëppal ko ba moo xooj ko si ndox ba mu saf si nga koy toqal si nopp bi si kàttanu yàlla léegi nga tàggoo loolu di nopp buy riir buy sap ñaareelu question kii daal nee na moom awraam moo nooy moom daal xam naa ne daal nooy na jàmbat na ko fu ne nag nee na daal bëgg na ko jàmbat fii si émission seen wér am ñu indi ko si tegtal nañu la joxtal ñaar benn bi mooy karité ngay wut sungufu dàmbal wut diwu xabat sawda mooy huile de Nigel soo jëlee si sungufu dàmbal bi tollo kuddu mooy lay màkkalinta kuddu bu mag wut kuddu karité bu mag ruyal ko wut si diwu xabat sawda kuddu bu mag nga jaxase leen su ko defee di ko mancé awra bi si kàttanu yàlla daf koy joxaat force daf koy joxaat jëm te nga wut aussi reenu kàdd ak reenu wen ak kàdd ngay wut
soo amee reenu wen bi ak reenu kàdd bi bu nekk ñetti reen da nga koy togg boo koy togg nag su commencé bax bàyyil mu bax lu tolloo fukki minute si litre ndox su paree nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole si kàttanu yàlla bu soobee yàlla yaay raw gaynde